C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. jërëjëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ba ñu ginnaaw démb ba léegi ba tey ji ci bisu màggal gi màggalu Porokhane ñu ne fii nag ci dalu Serigne Djily Mbacké bu Sam ñu fekk fii nag jëwriñ Serigne Moussa Mbaye ku ko xam ko ak Serigne Djily ci mboolem activité yi nga xamante ni mi ngi koy dox sëñ Moussa ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la tey ji ci bisu màggal gi fii ci kër Serigne Djily ngeen ànd koog mbokki taalibe yi yëpp yan kàddu ngeen ñu mën a baaxee tey ji. waaw di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim di wax ñu ngi sant yàlla suñu borom bu baax di julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant Serigne Touba Xaadim Rasuul di sant borom pàkk bi ñu toog tamit di Soxna Jaara Buso xam naa danaa lott ci wax ji lool ndax samay jëwriñ dañoo toog fii ndax ku mel ne Abdoulaye Sakho mu ngi noonu mooy jëwriñu daayira bi ku mel ne sëñ Xaadim Kan ñoom sëñ Modou Mbaw ñoom ñëpp ñu ngi nii toog waaye bis bi daal dañu xam ne bisu cant la rek ndax soxna si liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko képp ku ci yàlla dox ba mu boole la ci wala mu tàbbal la ci rek war ngaa gën a sant yàlla sa borom loolu nag doy nag cant di sant ki nga xam ne tamit moom lañ toog ci këram fii di suñu jëwriñ di suñu sëriñ di sëriñ Djily Abdou Khadre Mbacké di ñaan sama borom guddalaw fanam lool te may ko ak wér di sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax bi nu yàlla mayee fekke ak tal ban mën koo def ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon ci barkeb soxna ci liggéeyam bu rëy boobu nga xam ne def na ko ndax sëriñ Touba li liggéeyam bi rëy kenn dangu la ci tudd muy Soxna Jaara Buso loolu nag sant yàlla la ndax sunu borom mënoon nañoo bañ a wërsëgale ñu tàbbi ci liggéey bi waaye bu ñu demee ba yàlla wërsëgale ñu ñëw ci Porokhane tàbbi ci liggéey bi loolu doy na sant yàlla doy na gërëm sunu borom di sant tamit daayira bi nga xam ne mooy daayira Sam bi nga xam ne seen pastef seen doxalin lépp sëriñ bi rafetlu na ko ndax bu liggéey bi taxawee kenn du leen fi jiitu lépp loo xam ne luy bernde la luy toppatoo gan ñi ñoom ñoo ko yor te ñoo koy def te ci seen alal lañ koy defee kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bis bi nag ni may wax rek yaatu na te lépp xaj na ci ndax Soxna Jaara mooy lépp sëriñ bi bokk ak di way juru sëñ Mor Jaara sëñ Mor Jaara bokk ak sëriñ bi lépp ñu bokk ci buntu boo xam ne mooy buntu borom Saam kon suñu xel dal na bu baax a baax a baax ndax li coow li bari sëñ Mor Jaara la ñuy tudd sëriñ Touba ñu bokk soxna si kon nag dañuy sant yàlla bu baax di ñaan ñi nga xam ne amoon nañu yéene ñëw te ñëwuñu ñi nga xam ne teg nañ fi seen tànk moo xam tawat duñ fi mën a indi wala jafe-jafe maa ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba barke Soxna Jaara Buso yàlla na ko yàlla saafara te yiw yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi digaale ci Porokhane bu sell gi nga xam ne fi la Soxna Jaara liggéeyale lépp ba ñu am ko tedd kii ba tey ñu mën koo jariñoo ñun mënuñoo fay soxna si fépp fu ab jullit nekk ci àdduna bi ñu ngi koy fasal ci barke bis bi yiw wi fekk ko fa mu nekk jotale ko jullit yëpp ci barke Sëriñ Tuubaa jàmm am ci réew mi def ko ci bitim réew def ko ci biti ak sunu mbokk yooyu nga xam ne ñoo nga ca côté Israël Palestine ñuy jàppante yu métti yoo xam ne bis bu set ñu ngi fay boom ay nangami millions yu jullit ñu ngi ñaan ci barke bis bi buñ ci jógee yàlla na sama borom saafara loolu fay ay wow ba mu jeex tàkk ndax suñuy mbokki jullit lan te ñu ngi ci fitna ju métti bis bu set ñu ngi leen dóor ay bombardement yu tar yoo xam ne te jullit yi xaj na néew nañ doole ci xeex loolu te na ma waroon a demee dëgg demee ko te xeex bi yàgg na la kon ñu ngi ñaan ci barkeb soxna si barkeb Serigne Touba ay woowu yàlla na ko sama borom fay ci nu mu gën a gaawee ñu ngi leen di sant bu baax a baax nag di rafetlu site bi nga xam ne ñëw ngeen fii teew fi ci couvrir liggéey bi nga xam ne moom la ñu defal Serigne Touba di ko defal Soxna Jaara Buso kon amuñu dara lu dul sant ñu ngi sant ñëpp nag ndax lii rek mooy liggéey ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñoo bokk lépp ndax liggéeyal Serigne bi rek moo ñu ñor liggéeyal borom Saam moo ñu ñor moom la ñu am boo xoolee fii tamit daanaka waa Saam yi rek ñoo fi nekk kon loolu rek doy na sant yàlla doy na sant soxna si bu baax a baax ci cër bi nga xam ne defal nañu ko ci boppam ba nit bu mënee jóg dugg ci dëkk bi xelam nekk ci kër gi ba mu mën fee ñëw ñu di ko berndeel wala ñu di ko toppatoo loolu sant yàlla la yombut kon ñu ngi ciy sant yàlla suñu borom bu baax a baax di leen wax jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbokk yi xamante ni yéen ñuy bàyyi xel saa su ne comme ni leen ko waxoon fii nag ci Porokhane waaye ñu nekk Serigne Djily moom Serigne Abdou Khadre ku ne ràññee ko ci liggéeyal Serigne Touba bi nga xamante ni mi ngi koy def ci Touba noonu la ko defee fii ci Porokhane waaye mbokki taalibe yi bàyyi ko ci ay gox yu fasanti ko ñëw fii ci këram di ànd ak moom liggéey bi jëriñ maa ngi lay nuyu. sëñ bi ñu ngi lay fay bu baax a baax. tur bi naka la. maa ngi tudd Abdoulaye Mbaye. si Abdoulaye Mbaye ndax mën nañ xam fan nga bàyyi ko ñëw fii ci Porokhane. waaw ñun ñu ngi bàyyi ko Thiès ci dëkk bu ñuy wax Touba Dakar Mbaye. ci ànd ak suñu jëwriñ soxna Awa Fall bi nga xam moo jiite daayiratu Hizbut-Tarqiyyah bu Touba Dakar Mbaye. ñu def délégation bi wax dëgg yàlla chaque année nag yàlla dogal na bi ñu dal fii
booba fii melagul nii booba pàkk la bu yaatu ñu fi dal di fi dal bi yàlla dogalee ba dal bi ñëw ci loxo sëñ Jili mu feddali kóolal ko ba yàlla dogal na saa bu ñëwee Porokhane fii la ñuy dal ci sëñ Jili ñu koy ñaanal bu baax suñu borom yokk aw fanam ndax gis nañ kat nim na taxawoo bu ñu ñoree Porokhane tuuti mu ranke macha allah léppay mat bu defee ñu koy seere mbokk taalibe yi mbokk jullit yi cant goo xam daal wax dëgg yàlla sant nañ ko sëñ Jili bu baax a baax ak ñi mu àndal ñëpp ndax kër gi ñëpp yaatal nañ ñu loolu daal moo doon kàddu yoo xam dañ ko ci doon nañ ko dugal ci ndigalu suñu jëwriñ jee di soxna Awa Fall moo ñu sant ko bu baax ak ñi mu àndal ak njaboot gis nga ko jigéen ñoom niñ ko defaree ndax ñoom ñooy maam jaara waaw bu ko defee ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di yow yéen waa télé bi tamit ñu leen sant bu baax ndax liggéey Sëriñ Tuubaa ci ngeen nekk yal na yaa sama yokk seen i martaba ba fépp fu ñu déglu tey rek ñu dégg leen fa ci barke Borom Tuubaa loolu daal moo doon kàddu yi waaw ñu ngi jégalu ñëpp nag wasalaam di ñaan yàlla ñu teew ko ay déwén jëbak sëñ Jili jërë ngeen jëf jërëjëf mu mel ni ba léegi ñu ngi fii ci kër Serigne Jili soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ bi. tur bi naka la. soxna Awa Fall dëkk Touba Dakhar Mbaye. nan ngeen waajalee màggal gi ak dal bi fii ci kër Serigne Jili. waaye gi sawar nañ ci lool kontaan ci ndax ki ñuy fekk si dafa neex a dalal dafa neex a fekk si. ñoo bëgg teg def ñu boppam ñoo dikk yaatal ñu dañu berndeel dañu toppatoo. bëgguñu xiif bëgguñu mar ñu koy ñaanal suñu borom yàlla yàgg ko fi tam wér moom fi téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom-ñaar yoo bokkut ak li mu dundoon koy ñaanal yàlla may ko xéewal fan gudd ak njabootam kontaan nañ lool ci moom wax dëgg yàlla kontaan nañ trop dafa mu toll dañuy woo dañuy nimmeeku di ñëw ba suñu dëkk Touba Dakhar bi si yoonu Mbuur bi waaye teewul dafa ñëw ak rakkam sëñ Jili yëg nañu trop macha allah ñu koy ñaanal fan gudd ànd ak wér jërë ngeen jëf. mbokk yi ba tey ñu ngi fii ci Porokhane édition 2024 waaye ñu nekk ci kër Serigne Jili Mbacke Serigne Abdou Khadir Mboom Sam nekk jëruñ ju mag joo xam ne liggéeyal Serigne Touba lañ ko xamee waaye ñu ne fii nga xamante ni moo di waañ wi ci waañu Porokhane wi fekk fii mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñëpp ñuy taxawee li nga xamante ni moo di berne yi ñu taxaw ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di jëruñ nag jëruñ maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar baax. tur bi naka la. Mor bu Soba. sëñ Mor fii ci waañu Serigne Jili mu mel ni yéen a ngi ci wàccaayu berne yi lan nga ñu mën a wax ci wàccuwaay bi nga xamante ni moom ngay nekk jamono ji. waaw ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen di rafetlu seen teewaay fii ñu ngi ci Porokhane nekk ci kër Serigne Jili Mbacke bokk ci waa kër Mamor Diarra Borom Sam di nit ku baax ku wax dëgg yàlla ku neex a jëflante di jëriñ joo xam ne maanaam ku oyof la lool wax dëgg yàlla ñu jógee Sam sëñ Bara Khourédia Touba ñëw ba fii Porokhane dalal si ko taxawal ko ci waañ wi nekk ci togg yi bernde yi séddale wax dëgg yàlla di togg yu civilisé daal yu neex yoo xamante ne tubarkàlla depuis démb ci guddi ba léegi ñu ngi ci lañ yendu démb ci lañ yendu tey ji incha allah. ñu gis ne mbooloo mu takk ñu ngi fi waaye nag yéen a ngi ci berne yi naka ngeen di organiser berne bi ba ku nekk gis sa bopp. waaw xam nga berne moom buñ ko waxee dafa am lu ci jiitu mooy yaatu doomu aadama bi berne dafa war a fexe ba raxas xolam ba mu set mu nekk nit koo xamante ne day mën a xajoo ñëpp parce que boo waxee berne mooy loo xamante ne da nga koy woote mooy kaay leen jëfandikoo lii léegi loolu nag ñëpp ñooy ñëw léegi ñii ñëw dina am ñoo xam dinañ mel ni nga bëgg dina am ñoo xam dinañ mel neneen mais yow mi leen di accueillir yaay fexe mel noo xamante ne ku ñëw di nga ko mën a xajoo fexe ba même bu ñàkk day am sax yow miy togg nga ñàkk mais ñi nga xamante ne ñoo fi dal ci dal bi ak ñi nga xam dañuy romb di jàll bëgg xewlu bu ñëwee ñu fexe ba seen xol sedd ñu lekk ba suur naan ba màndi ci jàmm ak salaam loolu daal moom ci lañ taxaw incha allah. mu mel ni fii moom képp koo xam ne dëkk nga li wër Saam te gis image bi da nga fi bëgg a daal ndax daa mel ni bernde yi am na solo lool comme ni ma gisee suñ mbokk sàlleen yi danañ ci gis seen bopp bu baax a baax. waaw loolu moom dëgg la mbokki sàlleen yi moom ku fi ñëw suñ borom dina def sa xol dina sedd ndax xeetu ñam yu bari am na fi xeetu salade am na fi ci suba gi ndekki ci añ bi nii am na fi ceebu yàpp yu baax am na fi ay mbaxal yu am solo yoo xay si suñ mbokki soxna yi ñoo ko doon toppatoo waaw loolu nag ñu ànd ci ndimbalu suñu yaay yu baax yoo xam ne ñoom lañu àndal ñu gën ci ràññee soxna Ami Seen suñu yaay ju baax joo xam ne ku am jom la di jàmbaar joo xamante ne képp ku nekk Saam rek ca koñ ba ràññee nga ko mu ànd ak ay nawlem ay ñoom
soxna Xadi Mbay ak ñeneen mënumaa lim seen tur ñëpp ndax dañoo bari waaye su ma ko limee moom jëriñ ji rek ci na am solo waaw ñoom ñu nekk ñoo xamante ne ñoom ñoo ñu jiital teg ñu seen kanam lépp lu ñu def woo ñu ne ñu kaa leen def lii kaa leen def lii waaw loolu daal wax dëgg yàlla ñi ngi sant yàlla bu baax di leen sant ñoom ci taxawaay bu am solo boobu ñu nekk ndax dañuy wax ne feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbagg yi te ñoom ñooy suñu yaay ñoom ñoo ñu jiital ñoom ñoo ñu jàppale waaw ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax mais daal di wax ne fii moom képp koo xamante ne ñëw nga fi incha allah sa xol dina sedd ci wàllu xéewal sa xol dina sedd ci wàllu ni ñu lay dalalee sa xol dina sedd ci wàllu ni ñu lay toppatoo ndax ay nit ñoo fi nekk ñoo xam ne ay xol yu sedd lañu yor xol yu rafet ñoo xam ne wax dëgg yàlla li ñuy togg joxe ko dong moo ko tax a jóg te it depuis démb ba léegi ñëpp ñu fi ñëw daanaka ñi ëpp ñu fi xéewloo sax mën naa ne daluñu fi te loolu li ko waral ak yaatu dong moo ko waral ñu ciy sant yàlla nag di ci sant mboolem ñu ngi ko seqal daal jërëjëf muy kàddu yu am solo yoo xamante ni jëwriñ yëkkati na ko kon bu ko defee dañuy xool kenn ci soxna yi rek jëwriñ ni soxna yi moom it mu dénk ñu ay kàddu ci li nga xamante moo di bis bi kon soxna Amy Sène lañuy àndal mu baaxee ñu ay kàddu moom it waa soxna Amy ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaar la wàccaayu berne bi nan ngeen ko waajale fii ci kër Sëñ Jili waajtaayu salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu soo leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di sàkkati yéen ñaan suñu borom dafa jaañ suñu yaay may jaañ suñu maam di waajuru Sëñ Jili Mbàkke mi nga xam ne moom dal bi moom moo ko dalal wax dëgg fa yàlla Poroxaan gii ginnaaw yàlla bu ñu fi yaatoo moom la ndax moom moo ne Poroxaan dal bi màkkaan mi ma fi def yéen a tax ma def ko fi kenn taxul ma def ko ci taalibe Sëñ Tuubaa xoolal fii ni mu yaatoo fi ñuy tëdd moo gën a yaatu dara déranger wuñu te lépp moom la kon nun Poroxaan bu ñëwee suñu doole suñu ñaq suñu jëf moom rek lañ fiy def lii suñu yéenal di suñu jëf di togg di joxe ba bis bi jeex ba liñ fi indi jeex tàkk moom la ñu bëgg bu ñu sañoon ku fi ñëw doo xiif doo mar yaatal nañ ñëpp ubbil nañ ñëpp bunt yi ubbil nañ ñëpp lal yi fas yéene nag di togg nun jigéen ñi mbootaayu Sëñ Jili daayira Sëñ Jili Mbàkke waa kër Sëñ Baara Xuraja di togg di jox nit ñi rek ñun loolu lañ bëgg loolu mooy suñu te loolu ñu fi indil te loolu ci lañ nekk waaw jërëjëf loolu mooy kaddu yu bàyyi ko ci waañu kër Serigne Jili kon wéy leen dañuy topp lu fi tukkee ne leen ko dégtal jërë ngeen seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu